suuratul xajji mooy madaniya moom ci boppam bi tamaamiha nee na nag am na ñaari aaya yu wàcce Màkka wa min annaasi man yacbudu allaha ala xarf fa in asaabahu xayrun itma'anna bi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhi xasira dunya wal axira dalika wal xusraanu mubin jooja aaya ci saar wi buñ ci addamee nee na kooku saaru Màkka la bismillahi arrahmani irrahim ñu tudde ko suratul xajj ngir tudd gi mu ci tudd affaire aj yaa ayuha nnaas yéen waa Màkka ak kudul Màkka ndax yaa ayuha nnaas mën na doon waa Màkka mën doon kudul waa Màkka waaye yaa ayuha alladina amanu moom waa Madina ndax booba peuple bu ñu mën a itlaaq turu alladina amanu amagul te mooy nan topp leen ko inna zalzalata saati wóor na ni yëngatug saade rëng-rëngam moom kat shay'un azimun laf lu rëy rëy la shay'un aamul ashyaa baatu shay'un lima fihi min al ibhaami wa tahwil yëngatug saaday xaraka boobu la day shay'un azim laf lu garaaw la lu rëy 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 tiital ga muy tiital doomu aadama yi kooku day ndax mbugal ma muy làmboo moo tax yow ma taraw nahaa bés ba ngeen di gis saabu taxaw boobu tajhalu dana jaaxle dana fàtte kullu murdiatin képp ku doon nàmpal doomam ween wa nekk ci gémmiñu xale bi joo xam ni dafa doo am doom ju feragul moo tudd murdi su yeboo ma ngi leewu doom ji su yeboo ma nga mu bàyyi ca ber suba mu tëdd murdi man sha'nuha al irda koo xam ne dafa toll ci tangi nàmpal amma murdiatu nag mooy al murdi bil fi'l mooy ki nga ba fàtte ni ma nga yor doom ci kër ga déedéet ki saxaloon doom ji ween wi mooy fàtte ba sànni doom ji woon ëmb xam lahaa ëmbam moo xam mat na wala matul ndax tiit mu tax wa tara naasa sukaara da ngay gis nit ñi defe ne dañoo màndi sàngara xamatuñu lu ñuy def wa maa hum bi sukaara te nee na ñu mel na ñu màndi dégg nga ki ëmboon doom sànni ko ki doon nàmpal fàtte doom ji sax loolu doy na waar wa min annaasi am na ci nit ñi man yujaadilu fillahi kuy daggee ci wàllu yàlla di ci werante bi xayri ilmin werante gu ajuwul ci jaarul ci xam sax kat ñu naan almalaikatu banatullah dégg nga amoon na nangam sàmm na bukki ba ni till ga nangam ak nangam yu ma xamul asatir nee ñu alquran ñun noonu daal di weddi wa ankarul baasa ñu weddi dekki wa ixyaa man saara turaban ak koo xam ne dem na ba nekk suufas kese yaramam seey ñu ne kooku ana nan lay dekkee kenn mënu ko dekkal fàtte nañu bind gu jëkk wa yattabiu te muy topp kullu daahin maakirin gaawin muxwin képp koo xam ne muy nit muy jinne ku muus la te xam lu bare te dëng mën a sànke kooku la ñu tudde cheytaan ci jinne yi nag la ëpp waaye it am na ci nit ñi chayatinu lil jinn qawli xururan wa yattabiu kulla cheytanin marid muy topp bépp cheytaane bu bañ dëgg bu fetteer la boo xam ne kutiba alayhi dañoo atte waral ko moom cheytaane soosu ni annahu moom de man tawallaahu koo xam ne fexe na ba méngoo ko mu di ko topp kooku fa annahu moom cheytaane boobu yudilluhu day réeral kooka wa yahdihi da koy jëme woo ko jëme ila azabi sairi ci mbugalum safara donc ku topp cheytaane képp cheytaane jëmewu ko fu dul safara yaa ayyuha nnaasu yéen waa Makka in kuntum fi raybin min al baasi bu fekkee da ngeen a nekk ci sikki sàkka ci dekki am naam amul ba di ko weddi mbaa ngeen sikki ca fa inna xalaqnaa
min turaabin ci suuf seen maam aadama mi leen cosaan ci suuf la jóge summa min nutfatin gannaaw ga nu bind doomam ya ci toq mani summa min alaqatin gannaaw ga topp mani boobu ñu soppi ko ba mu nekk benn lumbu deret summa min bolqatin lumbu deret woowu nu dellu soppi ko ba mu doon benn suuxu yàpp muxallaqatin wu ñu matal bindam nag ba mu sotti suuxu yàpp bi léeg-léeg wa xayri muxallaqatin ak wudul bu bindam sotti nga xam ne bind ba du sotti loolu lu ci ne day am ci wii nga xam ni moom itam nag la mu ca wax ni noonu la bindu nit dale ba léegi xam-xam yu mujj yi d'accord nañu ci mujj gëstu yu mujj yi ba ñu weddee lu bari ci lu ñu jëkk ñi doon wax tey ñu mujj ñi mujj nañu d'accord li ñu d'accord woon it moo nekk ci saaru muuminoona xarfan bi xarfin rawante wuñ bu nu ca àggee mu gën a leer noonu li nu bayyina lakum pour nu biralal leen sunu kàttan wa nuqirru fi l arxaami te nu saxal ci ëmbukaayu doom ci biiru ndey yi maa nashaa'u lanu soob gannaaw bu ca ndox ma duggee lu mu soob danañu ko fa saxal ba mu mat doon jëmmi nit ju dund wala mu sotti ku te matul nit wala mu def nit te bind ba sottiwu lu ci ne ilaa ajali musamma lu mu soob ñëw saxal ko ca ba mu am dat te mooy waxtu wi ñu koy génnee summa nuxrijukum tiflan bu boobaa nu génnee leen ci biir boobu ngeen nekk doom bu ndaw tifl min butuuni ummahatikum dégg ngeen nekk tiflan maanaam jins ay daana ay atfaal summa li tablugu ashuddakum gannaaw ga nu dundal leen ba ngeen jot seen yemukaayu kàttan seen kamaalul quwwa diggante fanweeri at jëm ñeen fukk foofu la kàttanu nit foofu moom àgg na fi nga xam ne lu mu fa yàgg-yàgg xanaa wàññi ko waaye dootu yokku wa minkum man yutawaffa ci diggante loolu am na ci yéen kuy dee balaa man am kàttan ci ak ndagoneem ak yooyu wa minkum man yuraddu ila arzalil umur am na ci ku dund ba ñu delloo ko ci li yées ci dund la ñu ko daan defal ba muy gone ñu dellu di ko defal kooku nag mooy yàlla bu ñu ci yàlla àggale arzalul umur moom baaxut mooy bi nit mënalatul boppam dara lu mu def dañu koy fab li wala fi naan ba ñu di la lemaka lemmi man de ku ma ko ñaanal dama naan yàlla tere yàlla na nga dund ba ñu di la lemaka lemmi ma ne ay yàlla tere ay ilaha illallah waay nit boo mënalatul sa bopp loo ñaawee njort bay ñaan toog fi tee ngay li nga yaakaar ku mënalatul boppam dara waay na rafet njort rek ñaan a dem ci yàlla waaye bu mu fi toog nit ñi di ko sonne muy tënk aajoy nit ñi te moom it day sonn képp kuy sonal nit ñi yaa ngi sonn wa minkum man yuraddu ila ardalil umur li kay laa yaalama ngir mu bañ a tee xam shay'an dara min baadi ilmin ci gannaaw bu mu doone xam ba muy ànd ak xelam mu màggat ba xamatul dara li kay laa yaalama baada ilmin shay'an min baadi moo nekk fii baada ilmin shay'an moo nekk ci suratu an-nahl li kay laa yaalama min baadi ilmin shay'an mu bañ a xam daraati ci gannaaw xamam qaala ikrima min attaabiina tilmidu ibni abbas nee man qara alqur'ana lam yasir bi hadi lhaala nee na kiy jàng alquran du ak si foofu de dund ba mujj dootu xam dara nee na kooku du ko def ikrima moo wax loolu wa laallahu intaqalahu min alwaarid li anna dalika la majaala fihi lirra'yi wa ma ata min saaxibin mimma muni fihi majaalu ra'yi indahu rufi am na xadis bu ñuy wax marfuu loolu mooy la dikk waaye nag ikrima bokkul ci saxaaba yi ci taabiina la bokk bu fekkoon saxaabi yi moo wax loo xam ni xalaatu nit mënu ko jàpp mbiri àllaaxira mu ni nangam ne te néewul yonent ne néewul kenn ne dañuy jàpp ne xadis marfuu la bu mu déggee ci yonent bi wa illaa loolu ñoom ñëpp ñu maandu lañu te mbir mi du mbirum siyaas xalaatal sa bopp mooy wa ma ata min saaxibin mimma muni fihi majaalu ra'yi indahum rufi bokk na ci xadisu marfuu xadis bu ñu riwaaye ci saxaabi yu sàngama ko wax nee na nangam mbir ma nag mbirum xay bu la moo xam ni ab yonent doo nga ko mën a xam kooku dañu naan xadisu yonent la dafa ko tuddul waaye ca la ko jëlee dégg nga taxsinan li zanni bi saxaaba ndax saxaaba yi ñoom ñëpp ñu maandu lañ kon kenn du ci wax loo xam ne nit mënu koo xam nitu nit mënu koo xam lu dul dañuy xam ni kilifaama ko waxal wa taral arda da ngay gis suuf si haamidatan mu wow koŋ haamid bu doon taal humut mooy faruk fayuk safara damax haamidatan yaadisatan gàncax gi ci doon tooy wow koŋ moom suuf gannaaw ga fa ida anzalna alayha almaa buñ ci wàccee ndoxum asamaan ihtazat suuf daal di yëngatu
warabat mu daal di fonki jëm kaw nee nañu suuf bu tooy moo gën a kawe bu wow bi dégg nga mu daal di yokk xajmu bi day yokk gën fee jëm kaw wa ambatat mu daal di saxal moom suuf min kulli zawjin bahij ci bépp xeetu gàncax bu rafet ànd ak i fleuram mu daal koy saxal ci sababu ndox moom zalika loolu nu tudd te mooy première bindu nit ba fi mu yem tey ci dundaluk suuf ci taw bi anna allaha sababa mooy ni yàlla sa boroom huwa alxaq moom rek mooy dëgg mooy ko sax ki nga xam ne du toxu wa annahu yuxyi l mawta te moom sa boroom it mooy dekkal ñu dee ñi wa annahu te moom sa boroom it ala kulli cheyin qadir mooy man lu ne dara tawu ko moom ala kulli cheyin bawul dara lenn lu sa xel daj defee yàlla mënu ko aha kay yàlla tere jullit moom du defee ni lii yàlla mënu ko ki am imaanu billah moom dana xam ni yàlla mën na lépp wa anna saata te mooy ne dikku saa moom saa yawma alqiyama aatiyatun luy dikk la laa rayba fiha benn sikki sàkka nekku ca kenn amaa sikki sàkka ka koy sikki sàkka mbaa mu di ko wedd fala atibaara bi doonul lu ñu compté fa wujuduhu kal adam kon nag laa rayba fii benn sikki nekku ca maanaam képp ku dee rek bu yeboo sax dañu ko lakk wal ko jëri ko mu ne pënd ci jaww ji tu te yàlla da koy dekkal nee na Abu Jahal laay bi ci moom la wàccee wa mina naasi am na ci nit ñi man yujaadilu fillahi kuy daggee di werante ci wàllu yàlla bi xayri ilmin ci lu dul xam wala hudan bu jéegi ni gindiku gu ànd ak moom wala kitaabin muniir jëlewu ko ci benn téere buran anil iman day wañu rëy naa sax jëmale xar kanamam ci yonent bi bay bëgg a gëm li muy andi day wañ wetam li yudilla an sabilillahi ngir bëgg a sànke wacc diine yàlla ji bëgg ci soppi nit bi kooka nag lan moo ko ñeel lahu fi dunya xisyun am na toroxte lu ñu ko dencal ci àddina kañ la feeñ na yow mu badr kera ba mu deexee dégg nga ni ak na mu ponkalee benn saxaabi bi sayduna abdullahi ibnu mas'ud doonoon ak tungi ni daal di dikk yor jeeseem mënul dara sax bariwul doole tungi ni la waaye ba mu dikkee ba fekk mu ni lay amr ibnu hisham day dama jekkali ni na ko jekkali daal di dem di katkat yi jéem a dagg loos bi mu daal di ni ko ni cam amu leen tus doo ci di wax amu leen yéefara bon te danañu dem ba bu tey ñeneen dee safu leen lahu fi dunya xisyun am na toroxte kera bi ñuy dagg bopp ba ku toll ni Abdullah ibn Mas'ud ak na mu néewee doole di ko dagg boobu loolu doy na toroxte wa nuziquhu dananu ko mosal dolli ci yawmal qiyaama azab al xariq mbugalum lakk safara wa huwa adha wa amar moo gën a tar moo gën a naqar zalika loolu sababam bi ma qaddamat yadaaka mooy li nga def yow doomu aadama de dégg nga yaa ko def yow nit ki wa anna allaha te yàlla laysa bi zallamin lil abid moom doonul kuy tooñ jaam yi laysa bi di zulmin faal lin nisba du jegee ni lil mubaalaga laysa bi di zulmin aslan li ngay waxee tammaar naa boroom tàndarma labbaan boroom jaaykatu soow wa min annaasi am na ci nit ñi man yacbudullaha ala xarf kuy jaamu yàlla ci pegg maanaam ala xarfi jabal ala xarf dafa nirale jaamu yàlla am ci xaal wacc xaal léeg-léeg bu xéewal dikkee mu nangoo jaamu ki mu di ko nirale kuy jaamu yàlla ala xarfi jabalin ci pegg moo tax mu ne ala xarfin ci pegg xarful ina mooy peggu dab fa in asaabahu xayrun su fekkee aw yu moo ko dikkal wér gi yaram ak mucc ci alalam ak ay doomam ak yooyu alalam ak bopp diine dëgg la diine ji dëgg wa in asaabatu fitnatun su fekkee fitna moo ko dikkal ab nattu feebar la wala ci boppam wala ci alalam inqalaba ala wa ci mu daal di duppar ci ku wëlbatiku ci xar kanamam maanaam rajaa ilal kufr dellu ci kéefar xasira dunya wal axira kooku perte na addina perte alaxira li mu doon yaakaar ci addina perte na ko alaxira perte na ca ndax kéefar gi mu nar a yóbbaale dalika loolu huwa alxusraanul mubin perte addina ak alaxira kay mooy
perte gu bira yad'u day jaamu min dunillahi lu dul yàlla mooy xëram maa la yadurruhu muy loo xam ne du ko wàññi dara su ko jaamuwul wala yanfa'uhu du ko jëriñ dara su ko jaamoo zalika loolu googu ñaan te ñaan jaamu la dégg nga su ko defee muy jaamu lu ko dul jëriñ di ko lor te muy xëram yi di ko yad'uhu bu amee aaja moom lay woote loolu jaamul zalika huwa dalalul baid loolu mooy sànkute gu sore dëgg di jaamu aw xeer di ko ñaan di ko woote du wuyu mukk wa in tad'uhum maana num ko xee fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin sawaa'un alaykum ad'awtumuhum yad'u muy jaamu laman darruhu allaamu zaidatun maanaam muy jaamu man koo xam ne darruhu loram ko aqrabu moo gën a jege min naf'ihi jëriñ jaamu gi mu koy jaamu lor ga mu cay loru moo gën a yomba jot njëriñ gu mu cay njaru dégg nga ndax bu fekkoon ni mu ko taxile ni mu ko defee moom ni njëriña nga ca war na xam ni lor gi moo gën a jege njëriñ lu muy yaakaar fekk na njëriñ amul foofu sax la bi sa bon na al mawla ka nga xam ni moom la ñu yaakaar mu di leen dimbali wala bi sa bon na al ashiru àndaale ja nga xam ni moom la ñu yaakaar a àndal te mooy loolu ñuy jaamu te du yàlla inna allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihati war na ni yàlla mooy dugal nit ñi ko gëm-gëm yonentam bi ak diineem ji te ñuy jëf-jëf yu baax moo leen di dugal fan jannatin ay ajjana yoo xam ni tajri day daw al anhaaru dex ya min taxtiha ci seen ron di xeeti dex yi nga xam ne suratul qitaal buñ ca demee lay tudd yent yëpp min qawlihi fiha anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamu wa anhaarun min xamrin lazzatin lishaaribin wa anhaarun min asalin musaffa loolu suratu qitaal la dana fa wax xeeti dex yooyu nekk ci biir àjjana ji nee na inna allaha yafalu maa yurid wóor na ni kay yàlla mooy def lu mu nam ma def teral ka mu nam ma teral ni waajana yàlla nañ ca bokk ak it teddadil ka koy mooy yàlla bu nu ca bokk man kaana yazunnu an lan yansurahu allahu ku defee ni muhammad yonentam bi yàlla du ko dimbali taxawal diineem ji fi dunya wal axira kooku nas fal yamdud bi sababin ila sama nee na nawut buumam yeew ko ci tuwaatiiru néegam ca kaw summa yaqta gannaaw ga na ca xerandiku na xaru see boo xaru dee na def noonu xaru ca fal yandur te mu seet hal yuthibanna kayduhu maa yaxiir ndax pexe moomu mu def dana mën a faj li koy naqari te mooy ni muhammad boroomam da koy dimbali fala budda su ko añaanee na xaru de na daal di fas bu ca kaw tuwaatiiru néegam xerandiku cay langaan seet ba kera ba muy dee su yeboo mu daggatoo foofu ak lu ko mën a def fal yaxtaniq bi gaydihi mu dee ngir mer fal yandur na seet hal yusibanna kayduhu ndax pexe moomu dana mën a dindi maa yaqiisu li ko naqari te mooy dimbal gi yàlla nar a dimbali yonentam wa kadalika comme ni ñu wàcce ayaat yi jawlu anzalnaahu lanu wàcce alquran ayatin bayinaat muy aaya yu bir yu zahiratu dilalati ala almaani wal ahkam wa anna allaha te wër na ni yàlla yahdi man yurid mooy gindi ku mu namm gindoom yàlla na namm sunu gindeeku inna alladina amanu walladina haadoo nee na ñi nga xam ne ñooy ñu gëmoon ñi yàlla ak yonent inna alladina amanu walladina haadoo ak gaa ñi nga xam ne ñoo nekk yahud ñooy juif yooyu la wa saabiina ak ñi nga xam ne saabiina benn parti la ci yahud ñu ni yahudun mutanassira wala nasara mutahawida mazij la daal bayna diyaanatayn diine ju jaxasoo lu bokk ci diine chrétien nga ca lu bokk ci diine yahud nga ca loolu ñoo di saabiin wal nasara ak chrétien yi wal majuus ak majuus ñooy ñi nga xam ne ñoo dëkke woon réew Faris réew Iran la jëkk l'islam walladina asharakoo ñi bokkaaleeg yàlla xamuñu lu jaamu xeram ñooñu ñëpp inna allaha yafsilu baynahum yawma alqiyama yàlla mooy atte seen diggante ñecc ku ci ne ci diine ju baax foofa la lay wóore ku ci ne ci judul noonu foofa la lay wóore bu dugalee muminin aljanna ku dul ñoom dugg safara danañu xam yàlla atte na atte bu jub mooy loolu inna allaha ala kulli shay'in shahid nee na yàlla moo seede moo teewe lépp lu mu doon yàlla moo ko alimun bihi ilmu mushahada xamu seede la ko xam alam tara ndax xamuloo ni anna allaha yasjudu lahu dana ko sujootal man fi samawati wa man fi l ard
ñi ne ci asamaan yi ak ñi ci ne ci biir suuf yi ñëpp koy sujootal imma tawan wa imma karhan bu dee taw mooy sujootu jullit def ko ngir ngëmam xolam xëcc ko mu gëm boroomam sujootal ko bu dee ku dul jullit lu mu mën a doon muy sujootal boroomam tawan karhan maanaam di ko defal ni yàlla doxale addinaam doxale ko ay mbindeefam mu neex mu naqar yoon woowu lay jaar na muy juddoo na muy deexee na muy fexee ba dund ak na muy mën a def bu ko neexee bu ko naqaree loolu mu ngi ci topp tracé gi yàlla tañu koo bañ kooku waaye topp googu amu ci tuyaaba ndax karah la forcé la par force la mooy walillahi yasjud man samawati wa nujuum ak biddéew wal jibaalu montagne xeer yi wa shajaru garab yoo dawaab bi ak mboolem daaba yi ci kaw suuf wa kathiru min annaas ak nag lu bari ci doomu aadama moo di muuminoon nu xam ni wa kathiru mu ne lu bari nag xaq alayhi al azab mbugal war na ci ñoom te ñooy yéefar yi li annahu abawu sujuuda al mutawattifa ala al iman sujood ki nga xam ne ngëm rek ay tax sujood bi yàlla bëgg ngëmay tax def ko te ñoom amuñu ngëm wa man yuhinillahu ku yàlla nama texeedil toroxal fa maa lahu dootu am mukk min mukrimin kenn ku koy texeel ku koy teral amul inna allaha yafalu ma yacha wóor na ni yàlla day def lu ko soob moo xam doodal kële teddal kële haadaani xasmaani ñii ñaar daal jullit ak éefar seen misaal ñaar ñuy werante lañu ñaar ñuy xuloo di werante lañu ixtasamu fi rabbihim dañoo werante ci seen boroom seen diiney boroom falladina kafaru ñi nga xam ni ñooy ñu weddi ñi qutiat lahum thiyaabun min naarin ñu nga leen dogal ay mbubbi safara yoo xam ne dañu koy solikat sant na safara da leen di wër këpp mel ni seeni càngaay mu ni kon dagal nañu leen ay mbubbi safara yusabu min fawqi ruusihim alxamim ndox mu bax mu tàng ma dañuy sotti ci seen kaw fa tàngoor mën a yem dégare ba tàngoor mën a yem moom la ñuy sotti ci seeni bopp yusharu bihi ma fi butunihim ndox moo tàng ma ñu sotti ca bopp ya mooy ruyal mboolem lu nekkoon ci seen walahum am nañu it maqaamiu ay yeti weñ maqaamiu ay yet min xadidin ci weñ yu ñu leen di dóor ci bopp looloot am na foofu kullama aradu an yaxruju minha waxtu wu ñu bëggee jiir ba jéem a génn safara min xammin ngir njàqare lu ca ne uidu fiha ñu dellu leen ca dóor ak yet yi ñu dellu ca biir wazuqu ñu ni leen mos leen azab alxariqi mbugalum lakk safara kooku mos leen inna allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihati jannat yàlla mi def loolu yéefar yi mooy dugal alladina amanu wa amilu salihat ñi gëm tey def lu baax moo leen di dugal jannatin ay àjjana tajri yooyu dana daw lanhaaru min taxtiha ci seen roon ya yuxallawna fiha dañu leen cay takkal min asaawira ay lami loxo yu rafet min zahabin yu wurus walu an ak i peri xaalisit la ñuy takk wali baasum seen càngaay fiha ci moom xariirum suwaa piir la bu àddina lanu xam waaye lu àjjana lenn tur dong la bokk ak li ci àddina waaye bokku nu jëm sa xedde la ñuy gën a forte feer goo xam ne bawnun laay dirikul xiyaas seen différence xiyaasu xel mënu ko jot waaye nag lu ñu ko mën tudde fii li nu xam la ñu nuy mën a wax turam rek wa hudu ila tayibi min al qawl ñooñu dañu leen a gindee jëme ci wax ju teey ci àddina te mooy kalimatu tawxid laa ilaha illa allah loolu moo doon seen pas-pas wa hudu ñu gindi leen ila siraat alhamid ci yoonu yàlla wi nga xam ne yàlla mooy ku ñu sant almahmud te mooy ak diine yàlla ñu gindi leen ci inna alladina kafaru wa yasudduuna an sabilillah gaa ñi nga xam ne dañoo kiyëf doonoon éefar loola doy ay wa yasudduuna an sabilillah ñuy wëlbati nit ñi bëggoon dugg ci diine yàlla mu doonati beneen foot wal masjidil xaraam ñuy wëlbati nit ñi di leen tere masjidul xaraam alladi jàkka ji nga xam ne jacalnaahu def nañu ko muy ab jaamukaay linnaasi ñeel nit ñi sawaan di yam al aakifu ka fa dëkk sax fa fii wal baadi ak ka jóge ci àll ba di doxandeem ñoom ñëpp fa ñooyam ci kaaba yàlla ga bu ñu dee aj wa man yurid fihi bi ilhaadin ku ca mës a bëgg ak ndëngte bi zulmin ci tooñ
ca xaramu Makka ba ca Kaaba ga nudiqhu nu daal koy mosal min adabin alimin ci mbugal mu metti ba léegi day diiru jaahiliya li muy diire ci ay siècle yëpp ba ci biir l'islam ku xasa dugg xaramu Kaaba ga day nee ñu arab bi ca tangi jaahiliya daana fa dajee ku rey baayam du ko wax dara fii génnul xaram ja du dal ci kaw wa iz bawwa'naa li ibrahima makaana al bayt na nga tudd ci alquran bis ba ñu biralalee ibrahima makaana al bayt palaasu néeg ba nu wan ko mu wàcc fa itam di yabniyahu pour mu tabaxal ko yàlla néeg ñu ni ko allaa tushrik bi shay'an yow ibrahim bul bokkaaleeg man yàlla waxu yàlla la laa tushrik bii bul bokkaaleeg man shay'an dara wa tahir laabalal bayt ya sama néeg bi ci ay xëram li taa'ifina ñeel ñi koy def tawaaf wal qaa'imina ak ña fi sax wa ruka'i ak ñey rukoo as sujoodi ñey julli jamu saajidin wa raaki'in yaani al musallin nang ko laabal ñiy def tawaaf ak ñiy julli ak ñi fi nekk toog wa azim bi naasi fi naasi wooteel ci nit ñi bil xajji ci aj santaane ko nee na mu yéeg ci jabalu abi qubays boobee dend kaaba ga tey montagne bi dem ca kaw yaa ayuha nnaasu inna rabbakum bana baytan wa awjaba alaykum alxajja ilayhi fa ajibu rabbakum waltafata bi wajhihi yaminan wa shimalan wa sharqan wa garban fa ajaabahu kullu man kutiba lahu an yaxujja dégg nga képp ku yàlla dogal ni kuy nar a aj dégg nga wuyu ko wuyu woote ibrahim boobu dégg nga mu ni nag ñu ni ko azzin fi nnaasi bil xajj wooteel nit ñi ci aj mu daal di yéeg montagne abu qubays bu gudd la ca boori kaaba ga yéen nit ñi inna rabbakum bana baytan seen borom tabax na néeg wa awjaba alaykum alxajja waral na ci yéen alxajja ilayhi ngeen aj si néeg bi fa ajibu rabbakum kon wuyu leen seen borom waltafata mu geestu bi wajhi yaminan ndeyjoor wa shimalan camoy sarxan jëm penk wa garban jëm sow fa ajaabahu daal koy wuyu gépp ruux kullu man kutiba lahu an yaxujja képp koo xam ne yàlla bindal na ko ni ku nar a aji la kooko dal koy wuyu soo leen woo yaatoo ko ñu dikkal la rijaalan di dox ak seeni tànk jam u raajilin wa ala kulli daamirin ak it ñuy war ci bépp warukaay boo xam ne dox ba tax na ma nga mees ma nga sew ma nga wom dégg nga yaatiina yoo xam ne dañuy dikk moom daaba yooyu sonn ak dox ba wom ñu ngi dikk min kulli fajjin jóge ci bépp yoon amiqin bu sore lool ma fajjin amiq danañ ko wax lu xóot ma yoonu xóot wu sore moom la jiw li yashhadu pour ñu fekke si manafia lahum ay njëriñ fii ci addina ci commerce bi wala ci alaxiraatam wala ci ñoom ñaar yëpp ndax aj njëriñu addinaa nga ca bu alaxiraa nga ca yaar yëpp nga ca wa yadkuru sma allahi te ñu tudd turu yàlla fi ayaamin maalumaat ci bis yu ñu xam mooy ashuru dil xijja wala ñu ni mooy yowmu araf wala yowmu naxar ñuy tudd yàlla ci bisi aj yooyu nga xam ni bis yu ñu bëgg ku ca bare tudd yàlla la ñu di ca tudd yàlla ala ma razaqahum ci li ñu leen wërsëgale min bahimati l an'am suñu ko dee rendi ñu di ca tudd bismillah tudd ci bahimay jurug bahima yi nga xam ni moo di jur gi ci kër gi lan'am fakuloo minha lekk leen ci hadiya yooyu ndem mustahabba la wa at'imu jox leen ca lekk leen ca albais ka ñàkk ka toskare alfaqir ku tarug ñàkk na ngeen ko ca jox mu lekk summa yaqdu tafasahum gannaaw ga nañu matal nag seeni salte yi nekkoon ci seen yaram wal yuufu nuzoorahum nañu matal seen nisar ya ñu nisaroon ku nisaroon addiya wala yëpp na nga ko def wal yattawafoo nañu def tawaaf bil baytil atiq ci néeg bu yàgg bu jëkk boobu di kaabag yàlla gi nañ ca def tawaaf huwa awalu baytin wadia linnaas mooy kaabag yàlla gi mooy baytul atiq dalika loolu mbir maa ngoog wa man yuazim képp ku màggal xurmaatillahi xorma yàlla ya nga xam ne du dagan nit suubu ko ku ko màggal ba ormaal ko fa huwa moom màggal ga xayrun lahu mooy la ko gën inda rabbihi bis ba muy taxaw fi boroomam ci alaxira dana fekk ni mu ormaale woon diine yàlla jeeg atte yàlla yi kooka dana xam ni looloo koy jëriñ moo ko arrangé bis boobu wa uhillat lakumul an'am daganal nañu leen jur gi ngeen di leen lekk ci bu ngeen ko rendee rendib sharia illa ma yutla alaykum lu dul li ñu leen di jàngal dégg nga jàngoon nañu ko ci suratu maida xurrimat alaykumul maytatu wa damu ak lañ ci atafoon lépp kon nag li ñu leen
jàngataloon daal mooy li araam médd ak loo xam ne yegg na ci dayo médd ak yi deme noonu fajtanibu rijsa min al awthaan wattandiku leen rijs mooy xiram yu bon yooyu mu firi ko min al awthaan yi moo di xiram yi wattandiku leen koo jaamu wajtaniboo wattandiku leen qawla zóori waxu fen bi ci gën a rëy mooy bokkaaleeg yàlla ak naan ittaxadallah waladan yóbbu aale na shahaadatu zóor seede ci lu dul dëgg xunafaa lillahi ngeen di jullit ñu jub ñu maanu ngir yàlla maanaam mustaqimiina muslimiina aadiliin xanaf moo di fen mayalaan ak jeng xanaf dana doon ak dëgg-dëgg kon diine nu mu jubee ñu di ko tuddee xanifiya maanaam dafa dëng lu juuy mboolem diine judul diine yàlla wuti diine yàlla ji loolu maa tax diine ñu di ko xanifiya maa anna xadaf huwa al mayalaan al mayal ak jeng jëm fen kon nag aadiliina an kulli diinin siwa diinillah loolu mooy jub ga gayra mushrikiina bi fekk duñu doon ñuy bokkaaleeg yàlla dara wa man yushrik billahi ndax képp ku bokkaaleeg yàlla dara nu mu niroo la fa ka annama xarra min alsama dafa mel ni ku roote ci asamaan jëm si suuf fa taxtafuhu tayru picc yi di ko fëkk ci diggante bi suratin aw tahwi bihi riix wala ngelaw daal di riddeeg moom fii makaanin saxiiq di ko rotal ci barab bu sore bu kenn xamul fan la ci àddina nee na ki bokkaale yàlla daal ni mu jëme ci alaxira noonu rek lay nirool ku wadde ci asamaan xalaw yu jëm suuf picc yi di ko fëkk ci yoon wi wala ngelaw li di riddeeg moom di ko sànni ji fu kenn xamul dalika loolu mooy mbir mi wa man yuazim sha'air allahi ku màggal sha'airu yàlla sha'airullahi nag mooy alaamaatu diinihi sha'ira ci diine mooy lépp loo xam ni soo ko gisee wala nga dégg ko sa xel dellu ci diine yàlla nodd min sha'airi diinillah soo demoon ci ab dëkk xamuloo am nay jullitam ne nga dégg ko nodd loolu du la yëgal ni ngay lislaam nga foofu nga gis soorooru jàkk loola du la ko kile nga gis mbooloo mu jullit mbooloo goo xam ni dafa doon sàpp yu jëkk di àndandoo sëgg doo xam ne ay jullita nga foofu yooyu yëpp ci sha'airu l'islam lépp luy sha'ira ci l'islam nag yi l'islam da dul nangu mu far complet du dëgg ba tax na fokk ñu bàyyi fa melowa mu di ca nekk képp ku xormaal sha'airullah fa innaha min taqwa al qulub nee na loolu ci ragal yàlla xol yi mooy feeñe ci nit ki di màgg di xormaal sha'airu diinillah lakum ñel na leen fiha ci jur gi manaafiu ay njëriñ boo waree wala nga sëf loolu njëriñ la ila ajalin musamman jëm ci dat bu ñu xam hadiya yi nag ci la nu ne woon gëleemi aji ca mën ngeen cee jëriñu dégg nga di war di sëf ila ajalin musamman ba ci dat bu ñu xam te mooy waxtu wa ngeen ko war a rey nag bis ba summa mahilluha gannaaw ga bis ba ngeen koy war a rendee mooy ilal baytil atiq jëm ci néegu yàlla bu yàgg bu mage boobu nee na lim jublu ci baytil atiq xaram bi lépp te kon minan ci la dugg wa li kulli ummatin ja'alna man sakan xeet wu ne defal nañu leen man sakan maanaa makaan boo xam ne danañu fa jaamu di fa rendi seeni qurbaan dégg nga boo xam ni liyadkuru smallahi ngir ñu mën a tudd turu yàlla ala ma razaqahum min bahimati lan am ci li nga xam ne moom la wërsëgaloon ci bàyyi may jur gi bu ñu ko dee rendi ñu tudd fa tudd yàlla fa ilahukum ndax seen yàlla bi ngeen war jaamu ilahun wahidun benn yàlla la fa lahu aslimu kon wammatu leen ñeel ko moom dong fa aslimu lahu qaddama zarfa ay almajrura lil ixtisaas maanaa fala tuslimu illa lahu bu leen wammatul kenn ku dul moom yàlla na ngeen ko nangul wa bashir bégalal almuxbitin ñi ñuy toroxlu woyoflu kat ya alladina ñi nga xam ne ida zukira allahu fa saam bu ñu tuddee yàlla wajilat daal de tiit jàq xulubuhum seeni xol wa saabirina ala ma asaabahum ak itam na nga bégal ñi nga xam ne ñoo muñ la leen di nat dal ci ay balaa ñu di ko muñ ngir yàlla wal muqimi salaati na nga bégal itam ñii taxawal julli di ko jooxal ci waxtoom ni ko yàlla santaane wa mimma razaqnaahum yunfiquun te lan leen wërsëgale ci alal ñu di ca dépassé seen kem kàttal di ca saraxe ñooñu bashirhum bi duxulil janna wal budna nee na gëleem yi jamu badanatin moo di libin gëleem yi ja'alnaha lakum noo leen ko defal min sha'airillahi ñu bokk ci loo ci xam ne ci mandarga diine yàlla hadiye lakum fiha xayrun am ngeen ci aw yu ci àddina
neke li nu waxoon ay warak ay fadkuru smallahi alayha na ngeen ca tudd turu yàlla bu ngeen ko dee loj pour mu dem hadiya sawaafa ñu di way taxawee ñetti tànk ñu rat noonu la ñu tàmmu ci hadiya suñu koy rey ñu bañ a dem fekk ko fa mu góor di ko jéem a rey ni ñuy rendee gàtt déet dañu koy bàyyi mu taxaw ñu bank dégg nga benn tànk ba mu taxawee ñetti tànk yi su ko defee ki koy loj dikk ak paaka bi lobb ko fii taanu bi labba loolu mooy naxar kooku ca lay gaaw a dee ndax dafay jege xol ba su ko defee mu daldi daanu dégg nga noonu la ñuy rendee gëléem ba léegi noonu lañ ci bëgg di naari gànnaari bu ñuy rendi gëléem noonu dañ koy dikk rek jël paaka bi ni ko dëgg fii benn yoon su ko defee mu daldi ni jànjeng daanu noonu la ñuy rendee gëléem ñooñu sax xam nga risaala nee na wa in zubihat lam tuukal bu ñu ko tëralee rendi ni ñuy rendee gàtt kenn du ko lekk gëléem moom kenn du ko rendee noonu dañu koy loj naxar su ko defee sawaab fa ñuy way taxaw ngeen loj ko fa ida wajabat junubuha bu wetam ga dee daanoo bu ne nërëm daanu ca wet ga nag fa ida wajabat saqatat ila al ard fakulu minha kon lekk leen ca wa atimu te ngeen leel ca alqaania ki nga xam ne ndeysaan dafay nekk di yalwaan wal mu'tar ak ka nga xam ne dafa rusa laaj waaye ku loru la qaani wal mu'tar qaani min alqunuuci wa huwa su'al wal mu'tar alladi yataarradu lissu'aali wala yasalu xayaan ngir bari kersa tax da lay xoole bët yu loot nga xam ne kii bëgg na kii daay sonn ñooñu ñëpp la yàlla bëgg ku leen sarax na ki dikk di ñaan kooku mënatula nëbb ak loram ki dikk nga xam ne day xoole bët yu lewat ak xaal bi ku ko gis daal xam ne toskare na kookoot ñooñu ñaar ñëpp la yàlla ni nañu leen sarax kadalika ni ki noonu saxarnaha lakum lan leen tàggatale gëléem yooyu jur googu ngeen di war ak dir lojog waaye laab gu leen ko yàlla tàggatalul woon moo ko toll ne gëléem nan ngeen defe moom la ko gone mën a wommate mu nangu mu yës loo mu yës mu war ca kaw jóg dàq waa ji leen mbaam sax bu bañee ponkal du ko mënal dara de kon gëléem yàlla moo ko tàggat saxarnaha lakum laallakum tashkuruuna ndax ngeen sant yàlla ci xéewale gi mu leen xéewale loolu mënu addiye yi de sant nañu leen ngeen rendi ko waaye xam leen ni kat lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha bu leen defee yàpp ak deret ya dana ci yàlla dana ci jëriñoo dara du ci àgg ca yàlla waaye du tee yéen mu jëriñ leen walakin yanaaluhu li àgg ci yàlla amal leen njëriñ mooy attaqwa minkum ragal yàlla gi nekk ci yéen dégluwu leen lu ndigalam mu ne rey leen seen gëléem ngeen daal di rey def leen yi ngeen def taqwa googu mooy joti yàlla de mooy la leen fay jëriñ waaye làpp ak deret ji yàlla du ko jëriñoo kon digalewu leen ko lu dul seen njëriñe yéen ngeen feeñal ci seen nangu ndigalu yàlla su ko defee taqwa googu nag mooy joti fa yàlla moom la yàlla konte kadalika naka noonu saxaraha lakum la leen ko yàlla tàggatale li tukabbirullaha ngir ngeen di tudd tur yàlla allahu akbar ala ma hadakum ngir li mu leen jubal ngeen xam seen jaamu yi yàlla ak seen yooni diine wa bashir bégalal almuhsinina ñey def lu rafet ci wéetal yàlla almuwahidin inna allaha yudafiu an alladina amanu nee na yàlla nag mooy défendre nit ñi gëm ñi yàlla danañu xam ne yàllaa ngi leen defal mudafaa moo leen di jañal musiba yéefar yi surtout jamono bu jëkk tàng yoneen inna allaha la yuhibu kulla xawaanin kafoor yàlla du bëgg bépp workat koo xam ne boo ko dénkoon dara mu def ca wor kafoorin ku di weddikatu yàlla kasiirul kufraani ku bare lu muy weddi udina joxeef na ndigal lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir saar wi saaru madina la léegi première aaya bi jëkk a jox jullit ñi ordaru xeex mooy ji njëlbeenu lislaam yàlla xamoon na ni amuñu doole mukaafahatul kuffaar daal di jàkkaarloo ñoom ci xeex mu di leen wax faafu wasfaxu xata yatiya allahu bi amri loolu boo ko gisee lu nu mel ci alquran saaru màkk la baale leen jéllale leen na mel na yëgu leen li ñu leen di def ba yàlla di dikk ak mbiram saari màkkal noonu la leen daan wax ak lu mel noonu bare na loolu moo ëpp ci saari alquran yi waaye mujj na nag mu ni am na noonu lislaam yoo xam ne la ñu wooteel lislaam bëgg a yàq deram la dañuy fen ñu ne innama qaama bis sayf lislaam jeesee ko taxawal maanaam dañu amoon doole di fetax nit ñi ba ñu ragale dee moo leen ci dugal waaye kenn bëgg ko woon bëggu xam ne diine ju rafet la tax nga dugg ci loolu la bindkati Europe yeeg feneen di bindal lislaam di ko waxtaane dañuy kàcc
première aaya bi digle guerre wax na li waral guerre dañu leen daan tooñ te amuñu doole ñu tëkkoo bàyyi ba yàlla may leen doole ji ñu fayoo mu ni jox nañu leen digal ngeen fayu loolu dug mandoo waay loolu mandu la guerre nag ak i atteem bu xasee dikk la mu laaj rek la ñuy def udina joxeef na ndigal lilladina yuqaataluna ñeel gaa ñu daan xeex ak ñoom fu ñu toll bi annahum ci sababu ñoom kat buli moo def leen a tooñ di leen dëkkee dal ci seen kaw di leen tooñ léegi jox nanu leen ndigalal fayu wa inna allaha wër na ni yàlla la qadirun ku mën la ala nasrihim ci jàppale leen dimbali leen te yàlla da koy def kon nag léegi laay jooju moo jëkk a wàcc ci li daganal xeex menn benn laay boobu fen loona lépp lu ñuy wax ni li al islaamu innama qaama bi sayf dañoo amoon doole yor seen jeesi rek ku duggul ñu rey la loolu kat moo yaatal diine ji dañuy fen de dafa fayu ngir bëgg ñu may ko jàmm mu jàmm boroomam loolu la lislaam taxawe moom la taxawe alladina ñi nga xam ne uxrijoo min diyaarihim bi xayri xaq seetal loolu génnee nañu leen seeni dëkkuwaay ci lu dul dëkk xoñooñal leen ca màkk ba xañootuñu ko ñu génn bàyyi leen nag kër yaag alale yépp ñu jël illa an yaqulu defuñu dara de lu dul dañu wax ni rek rabbuna allahu yàlla mooy sunu borom moom la ñu war a jaamu moom dong loolu kat la ñu leen gundu xataale ba kat lu ne ñu def leen ko walaw laa dafu llahi nnaasa baadahum bi baad bu dul woon jëñ gi yàllay jëñ ñenn nit ñenn léeg-léeg mu may ñenn doole yi fayu ñu fekk ay yooyu ñu leen di teg ñu fayu ko kon lahu dimat danañu màbb koon sawaamiu ay sawma ay ruhbaan seen këri dëkkukaay yooyu wa biyaun ak ay église yi chrétien wa salawaat ak jàkkay yahud église yi yahud ñuy salawaat araba ko taaribal tudde ko salawaat de am na ñu ne salwasa de waaye ci arab la ko lango arab bi ñu salawaat la ñu tudd mooy kanaisul yahud seeni église kooku nañu bil abraniya ci langue bu ñu wax abraniya moo tudd noonu wa masajidu ak ay jàkkay jullit yoo xam ne yuskaru fiha smullahi kathiran dañu fay tudd turi yàlla lu bare ci yooyu nee na kon yooyu yëpp yéefar yi dana leen rajaxe boole leen teg ci jamono bu ci ne wala yansuranna allahu man yansuru waaye yàlla dana dimbali ku dimbali diineem ji de yàlla dana dimbali ku ko dimbali maanaam ku dimbali diineem yàlla dimbali la yàlla nan dimbali diine yàlla lanu man inna allaha la qawiyyun na ngeen xam ne yàlla ku dam am doole la ci ay mbindeefam azizun ku wegu la ku terewu la ci nguuram laa yuqdaru alayhi aziz la alladina in makkannahum fi l ardi ñi nga xam ne bu ñu leen mayee doole jekku ci àddina ci suuf ci réew mi ñu ne dimbali leen ci seen noonu rek aqaamu salaata ñu taxawal julli na mu ware wa aatawu zakata ñu def azaka na mu ware wa amaru bil maaruf ñu santaane lu baax wa nahaw ani munkari ñuy tere lu bon ca réew ma yooyu la ñu fay nekke walillahi yàlla moom aqibatul umuri mujjug mbir yi fa muy mujj ci alaxira yàlla moo ko moom danañu am aqibatul xusna ñoom wa in yukadibuka bu ñu la weddee nag yow yonent bi da koo miisloo lii da ko muñ looxe bu ñu la weddee waa Màkka bu ñu la weddee wala yéefar yi sax ba ci yahud faqad kadabat qablahum la leen jëkkoon qawmu noox weddi woon nañu noox kadabat qablahum qawmu noox nitu noox weddi woon nañu noox ca bu jëkk waad weddi woon nañu Hóot ca bu jëkk Samuud weddi woon nañu seen yoneen Saalix ca bu jëkk wa qawmu Ibrahim weddi woon nañu Ibrahim wa qawmu Loot te mooy ahlu Sodom weddi woon nañu Loot wa ashaabu Madyan waa Madyan weddi woon nañu Shuayb wa kuddiba Muusa it weddi nañu ko ci Égypte ci Qibtu Misra fa amlaytu ma yandaxtal yéexee lil kaafiriina ñeel yéefar yooyu yéexee leen a bugal summa axadtuhum gannaaw ga ma jàpp leen nañ bugal ci mbetteel waaw fa kayfa kaana nakiir yi sama kontar ga ma leen kontar man nan la nekke wàccee mbugal ci seen kaw fa ka ayyin min qaryatin bare na lool ab dëkk boo xam ne ahlaknaaha alag nanu ko wahiya te moom zaalimatun muy bu tooñ ngir kéefaram fa hiya ba tax na moom dëkk ba xaawiyatun lu daanu la ala urushiha ci ay toitiram ya mu nekkoon boo fa demee fa tilka buyutuhum xaawiyatan bima zalamu urush bayt mooy ay toiture bi xadd ba wa biirin bare na teen muattalatin bu ñu wéetal kenn duyeetu fa ndax ñi ko doon duy alku nañu wa qasrin bare na bâtiment machidin bu ñu yëkkati woon mu dem ca kaw kenn nekku fa ndax ña fa nekkoon dee nañu loolu bare na lu mu am ci suuf ci ay xeet yu yàlla alagoon
afalam yasiru fil ard ndax ñoom yéefari màkka doxuñu ci suuf ci réew mi seet fa takunu lahum qulubun te fekk nag ñu ngi am ay xol yoo xam ne yaqiluuna biha danañu ca mën a xeloo dara aw aadaanun wala ñu yor ay nopp yoo xam ne yasmacuuna biha danañu ca déggee xisa yi ñooñu ñu alagi ci réew yooyu fa innaha ndax moom daal li wóor mooy laa taamal absaaru bët yi duñu gumba walakin taamal qulubu alladi fi sudur xol yi nekk ci biir dënn yi ñooñooy gumba maanaa yàlla weddiwul ni nit du gumba kay kay bis bu ne nii dajee gumba yi ñu la ma mat leen waaye dafa ni googu ngumba amul solo boo ko dendalee ngumba xol loolu nag ci waxu balaax ak arab noonu la ko wax nee na bët du gumba xolay gumba ngumba bët amul solo du tee nit ñi bàyyeekoog seen respect bu ñu dee xewle dara nañ ko yëgali diw fekk silmaxa la bu ñu dee réunion nañu wooy diw bu mu ko wute kat ndax borom xalaat la fekk gumba la kon ñàkk bët du tee ñu respecté lii tee nit kay xel ñàkk xel nag ci biir xol lay ne taamal qulubu allati fi sudur xol yi ne ci biir dënn yi mooy gumba mu doy waar ngumba bët moom amul solo bu dee loolu wa yastaajiluunaka bil azaabi dañu lay gaawtuloo naan mbugal mi nga nuy dik andi lu koy yàggal tee mu ñëw léegi tee di la ca gaawtuloo moo ne da dañoo xamul ne walan yuxlifa allahu waada yàlla day wóor na ni day du rate daalam du rate de wa inna yawman te it wóor na ni benn bis dong inda rabbika fa sa boroom ka alfi sanatin mimma taudduun day du guddee fi ñoom comme junni at ci li ngeen di lim ci ati àddina benn bis fa sa boroom dana guddee ci ñoom guddaayu junni at ngir tar ga mu tar wa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha bare na dëkk boo xam ni yaa ndartal naa ko mu nekk ci weddeem wa hiya te moom zaalimatun muy ku tooñ ku weddi boroomam summa axadtuhaa gannaaw ga ma jàpp koo mbugal waa dëkk baa tax mu yox wa ilayya al masir ci man dong la dellukaayu jaam yi jëm duñu dellu fudul ci man kon nañu ma ragal léegi bi ñu del seegut qul yaa ayyuha nnaas waxal di yéen nit ñi waa mag innama waaye saar wi loo ci mën a dégg madina la wàcce waaye bare na ci wax yu ñu jëme ci waa mag innama ana lakum nadirun mubinun man kat lenn rek laa ku leen di ragalloo mujj gu bon mubinun ku biral sama ragalloo googu sama waar googu wa ana bashiru nit lil muminin yonent day nekk bashiran wa nadiran falladina amanu wa amilu salihat ñi gëm di def jëf yu baax lahum ñeen la leen magfiratun jéggal gu leen yàlla jéggal seeni bakaar wa risqun karimun am nañu it wërsëg wu tedd mooy aljanna walladina saaw fi ayatina ñi nga xam ne nag dañoo dem di def jëf ju bon ju ñuy jéem a yàq sunu aaya alquran di ko jéem a ibtaal di ko jéem a weddi muajizina maanaam ñuy jéem a notanteeg ñi topp nabi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga yuaajizuunahum wa yuthabbituunahum an il iman wala sax nga ni muaajisina ay muqaddirina ajzana anhum jàpp ni mënaluñu leen dara loolu muaajisin ci maanaam la nee na ulaayika ñooñu le asxaabul jahim ñooy gaaya nar a dëkke safara faw wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa alcheytaanu fi umniyati fa yamsaxu llahu ma yulqi alcheytaan summa yuxkimu llahu ayaatihi wallahu alimun hakim wa ma arsalna musunoo yónni min qablika la jëkk min rasulin benn yonent bu ñoo xam ni mooy kañu ni demal jotal li ma la yónne wala nabiyin bu jegeen benn nabi mooy yonent bi nga xam ne moom kenn yebalu ko ci kenn yàlla dafa wàccee ci moom na muy jaamoo yàlla mu yem ci boppam loolu ñooñu nag ñoo gën a bare nee ñu mat nañu téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeenti junne te it ña cay mursal nga xam ne ñoom dañu leen li ma la yónnee nag na nga ko jotal ñeneen ñetti téeméer lañ ci ak fukk ak ñett lu dul illa ida tamanna lu dul su jàngee moom yonent boobu wala nabi boobu alqa cheytaanu seytaane jéem a sànni dara fi umniyatihi ca njàngam mooma su boobaa nu yàllay def fa yansaxu llahu ma yulxi cheytaan su ko defee yàlla day dindi la ci seytaane naroon def da koy teppi sànni ca àll summa yuxkimu llahu ayaatihi gannaaw ga yàlla xereñe fixé ay aayaam yusabbituha wallahu alimun ku xam la li seytaane di jéem a sànni ci dëggu yàlla xakimun ku xereñ la ci na mu koy xettalee ba dindi ko ca ba mu set léegi ala ma yulqi cheytaanu fitnatan ngir yàlla def loolee seytaane di sànni mu def fitna boo xam ne nattu lay doon lilladina fi qulubihim marad ci ñi nga xam ne feebara ne ci seen xol maanaam sikk sàkk ci diine yàlla ak naafiq moo ne ci seen xol
loolu mooy feebaru xol wal qaasiyati qulubuhum ak ña nga xam ne seeni xol dafa dëgër ngir mushrikin lañu seen xol yi dafa dëgër nanguwul nangu dëgg wa inna zalimina ni ki way tooñ ñooñu mooy yéefar yooyu la fi shiqaqin baidin ñu ngi ci wuute bu gudd bu ñu wuuteeg yonent beeg ñi mu àndal boo xam ne yàllaa xam fa wuute boobu di teere ji wali yaalama ngir na xam alladina utul ilma ñi ñu joxoon xam-xamu tawxid ak alquran ñu xam ni annahu ni ki alquran ji alxaqu mooy dëgg min rabbika jóge fi sa boroom su ko defee fa yuminu bihi ñu gëm ko fa tuxbita lahu qulubuhum tax seeni xol dal reteex wa inna allaha wër na ni yàlla la haadi alladina amanu ila siratin mustaqim yàlla mooy kii gindi ñi gëm yàlla ak yoneen jëme leen ci yoon wu jub xocc yàlla nañ ca bokk mooy diine l'islam wala yazaalu alladina kafaru fi miryatin minhu nee na gaa ñi weddi nag duñu dañ di sikk sàkk alquran fokk dañuy sikk sàkk dégg nga rek loo xam ne lii seytaane moo ko def ci seeni xol ci ay ilqaat xata taatiyahum saatu baxtatan ba leen saadi dikkal yowma alqiyaam baxtatan ci mbetteel rek aw yaatiyahum adabu yowmin aqim wala mbugalu bis boo xam ne bis bu tar la buy aqim la bu jërmel ci wépp yiw la mu dikkal leen ñoom yéefar te loolu moo mel ni bisu badar ba mu leen bettee almulku nguur yowma idin bisu yowma alqiyaam lillahi yàlla dong moo ko moom keneen du ko fa woote de moo tax léegi sii nag buur laa yi bare na de buur réew sàngam buur réew sàngam maliku buur sàngam maliku buur sàngam malik buur sàngam roi buur sàngam waaw baax na alquran yàlla ñu ni limanil mulkul yawm ñëpp ni xaram mu ni lillahi alwahidi alqahar ku moom nguur gi tey kenn du ànd mu ni lillahi alwahidi alqahar yàlla mi note tey kenn moo moom nguur tey moo tax ko defee almulku yawma idin bis boobu lillahi yàlla rekk ko moom yaxkumu baynahum yàlla moomu moom nguur gi nag day atte seen diggante yéefar ak jullit atte bi nu muy demee falladina amanu wa amilu salihat ñi gëm yàlla di muuminoon te it jëf-jëf yu baax ni ko seen boroom santaane muy farataaki sunna nee na ñooñu fi jannati naim ña ngi nekk ci àjjanay xéewal jooju jëf ya nag jarul àjjana waaye mbaaxu yàlla moom mooy li koy joxe dalilam mooy waxu yonent ba alayhi salaatu wassalaam laa yadxulu ahadukum bi amalihi aljanna qaalu wala anta ya rasul allahi qaala wala ana illa an yataxammadani allahu bi rahmati kenn ci yéen jëfam mënu ko dugal àjjana ñu ni ko waaw xanaa yow nag mu ni man ci sama bopp sax sama jëf mënuma dugal àjjana lu dul yàllaa may muure yërmande rek kon àjjana moom yërmande yàllaa koy maye jëfi kese mayewu ko daf fekk jaam bi yàlla may tawfiqu muy jëf jëf yi yàlla digaale lu mu ca man rek def kooku dalil la ni kat boo ko yërmande jay muur muy dugg àjjana ca kooku lay doon loolu mooy atte bi nga xam ni moo ñeel jullit ñi gannaaw gi yéefarit walladina kafaru kadabu bi ayatina ñi weddi yàlla te weddi fenloo yonentu yàlla bi ki aaya yàlla yi fa ulaika ñooñu lahum azabu muhin la ñu am foofa mooy mbugal mu taratar moo xam ne dana leen di toroxal walladina haajaru fi sabilillahi gaa ñi gàddaay jëm ci yoonu yàlla ngir fu seen diine mën a yëwane la ñu wuti wàcc fa nga xamee ni mënuñu fa jekku diine loolu mooy andi woon gàddaayu Màkka dem Madina summa qutiloo gannaaw ga ñu rey leen ci yoonu yàlla ci jihaad aw maatu wala sax dañoo deewu matal dee ñooñu lu mu ci mën doon la yarzuqannahum allahu wallahi yàlla dana leen wërsëgal risqan xasanan wërsëgu rafet mooy dem àjjana ndaxte àjjana buñ la ko waxee jeex na moom leneen loo doon xal wërsëgu rafet ma ngi ci biir kër ga moom kay dëkk moom am këru àjjana daal mooy li të waaye ku ko yàlla yombalal kay dara desatul yàlla nañ ko yàlla yombalal wa inna allaha wër na ni yàlla lahuwa moom yàlla xayru raziqina mooy ngeen ji kuy wërsëgalee dégg nga su amee kenn ku ñu tudde raziq kuy joxe wërsëg walaw majazan fallahu xayru raziqin la yudxilannahum wallahi dana leen dugal il faut mu daxalan duggukaay boo xam ni yardawnahu danañu ca kontaan lool ay waay àjjana kay ku ñu ni étage bi kay dugg da nga kontaan wa inna allaha ti wër na ni yàlla la alimun ku xam la seeni yéene xalimun
ku bare sago la ku baa nga ni ku teey la ku la neexee ni ku lewat la mooy lan yéexe mbugal gi ci ki nga xam ne yelloo woon na mbugal fi saasi kooku xalim rek moo ko mën ku la tooñ nga ëpp ko doole fuuf mu def la lu la naqari lool te nga jekk ko fi saasi sifa si ñu wax xilm rek mooy mën a tee nga daal di tëb song ko mooy sago ak teey ak lewat yàlla nag walillahi almathalul aala kon nag sifas xilm ci yàlla rek la mate bu ca nit amee dara rek léeg-léeg waay tooñ ko mu mën a fayu te loolee ko yàlla mosal ci sifatu xilmam tax rek mu mën koo teeylu mbaa mu jéggal zalika loolu nu jàngat lépp mooy mbir mi wa man aaqaba képp koo xam ni ma ngi fayoonte ci lañu ko def mooy waman ku buggalante maanaam ku fayoonte lañ ko def ci jullit ñi kooku mu fayoonte bi misli ma uqiba bihi ci kemtalaayal tooñ gañu ko tegoon lu tol noona bañ a ëpp de bañ a wax def li wala fi naan tooññar bi mooy ñu lebal la benn nga di fokk ma fay ko duubalu li mu ma defoon ci tooñ loolu moom baaxut waaye koo xam ne fayu na kemtalaayal lañu ko defoon mu def lu ni tol summa buxiya alayhi gannaaw ga nag ñu gën tooñati ko beneen tooñ lu mel nag génnee ko këram boole ca kooku la yansurannahu llahu il fokk yàlla da koy dimbali inna allaha ndax yàlla day la afuun jéggalkat la ñeel jullit ñi xafuurun yërëmkat na leen afu ak xafuur jéggalekat afu jéggalekat day fekk seen différence mooy al afu la yakunu illa baada al maqdura nit su la tooñee dégg nga yëg ko ni tooñ na la nga ni baax na baal naa ko ngir yàlla loolu xufraan la afu nag mooy bi nga ko jekkoo ba jàpp ko ba mu tiit dégg nga dellu xamal ko ni ko su ma la toppoon day danaa la def nangam ak nangam waaye demal bàyyi naa la ngir yàlla loolu mooy afu laa yakunu illa baada al maqdura zalika loolu ndimmal loolu mooy bi anna allaha nag yàlla yuliju layla fi nahaar kàttanam dafa yegg ci mooy dugal guddi ci bëccëg guddi gàtt loolu waxtu cooroon la moo mel ni ki yukawiru nahaara ala layl wa yuliju nahaara fi layli mooy dugal bëccëg it ci guddi dégg nga ci waxtu tàng yii nu nekk léegi guddi gi ma ngi nanguwaat li bëccëg jëloon ci moom ba gañe na bëccëg fii mu ne daanaka tarafay nahaar yëpp guddi gi fu ci ne jël na ci suba ji jël ci ngoon ji ba nga xam ni liy des ci bëccëg bi balaa at mi jeex day mujj muy tuuti juróom-ñeenti heure ci sunu réew mi kee moom di fukki heure ak ñett goog noonu la ñuy def ku ci nekkit nag bu fayoo dana dellu ci juróom-ñeenti heure ju fukk ak ñett moroom ma dellu ci juróom-ñeenti heure noonu mooy yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl moo tolloog dégg nga yukawiru nahaara ala layl yuliju layla fi nahaar moo tolloog yukawiru nahaara ala layl aywa wa yuliju nahaara fi layli moo tolloog yukawiru layla ala nahaar wa anna allaha ndax yàlla de samiun ku dégg la ñaan yi ko jullit ñi ñaan basirun ku gis la ku xam la itam moo tax muy nangu seen ñaan zalik ndimal loolu nu wax bi anna allaha sababa mooy ne yàlla huwa alxaq mooy dëgg mooy ku sax koo xam ne laa yazal wa anna ma yad'uuna min dunihi ate itam li nga xam ne moom la ñuy jaamu lu dul yàlla te mooy ay xiram huwa albaatilu loola mooy niin mooy lii dañ luy saxut wa anna allaha huwa al aliyu alkabiru yàlla mooy ku kawe gën a kawe lépp lu mu doon ci kàttanam alkabiru mooy lu mag loo xam ne lu dend ak moom ndawe loo dendaleeg moom ci sa xalaat sax loola daal di doon lu tuuti alam tara anna allaha ndax xamuloo ni yàlla anzala min alsamaai maan moo wàccee ndox ci asamaan si taw fa tusbixu bay xëy rek bis mujj al ardu suuf muxdarratan di lu naat lu werta ki gàncax ngir sababu ndox moomu inna allaha wër na ni yàlla latifun ku xerañ la ci jaam yi ni muy leen di génneele gàncax ci suuf xabiirun ku xam la li ci seeni biiri xol dégg nga de tàng boo xamee ni taw bi yéex naa ñëw nee na lii ne ci xol yi yàlla nga ko xam bu boobaa de mu indi nag lu seddal tàngoor woowa te mooy bu taw bi tikkee ba gàncax sax lahu ma fi samawati wa ma fi l ard moom li ci suuf yi ak li ci asamaan ak li ci suuf moo ko moom wa inna allaha te yàlla de lahu wa moom alganiyu mooy ku doylu walis jaam yi ak seen jëf yépp yàlla doyewu ci dara yàlla doonul kuy doyee dara
xanaa santam jaam daal yërmandeem la fay ga mu koy fay mbaaxam la wala adloom la tere gi mu koy tere ak sant gi mu koy sant yooyu yërmande lañ ndax tere gi day bañ mu alku dégg nga sant gi day bëgg mu gañ ki bañ sa alkande ak ki bëgg sa ngañaay ñëpp dañ laa yërëm kon nag loolu mooy santaane bi yàlla akub tereem li muy joxe nag bu boobaa fay ga nag dikk di mbaaxam nde jaam bi tollul la mu def doonte góorgóorlu na li ko yàllay jox fa liggéeyu lun toll aywa fay gu safaan baat maandooma nag alxamidu mooy ku ñu sant ci ña ko méngoo yàlla nañ ko méngoo alam tara ndax xamuloo ni anna allaha saxara lakum moo leen tàggatal maa fil ardi li ne ci suuf ci mboolem ay bàyyima su dul woon tàggatu yàlla duñu ci dara duñu ko ci mënal dara surtout lu mel ni gëléem ak fas wal fulka moo leen tàggatal gaal ci géej tajri muy daw fil baxri ci biir géej ngeen di ci war di ci sëf ay ton yu dul jeex loolu lépp bi amrihi ci nammeelu yàlla moo tax wa yumsiku samaa mooy tëyee asamaan itam an taqaa mu bañ a rot alal ardi ci kaw suuf si illa bi idnihi lu dul bu ko yàlla namoon nde bu do alxuraan asamaan bu ñu ko waxee li mu làmboo ci ajraam nag suñu la nee asamaan weer weeg biddéew yeeg jant beeg yeneen yëpp ma ngi làmboo asamaan de kooku xaj na ci kaw nit xajul ci kaw nit yàllaa ko tëyee nag ba taxawadul ci seen kaw kenn xamul lu tëyee biddéew yi ci jawwu asamaan ki nga xamee ni suufit kenn la ci kawaakibu asamaan kenn xamul lu ko tëyee ba tee mu déplacé fi mu ne rot fan xam fu muy jëm ci jaww yàlla ji rek jaww yàlla jee ko féete kaw féete ko suuf féete ko côté buñ inna allaha yàlla daal wër na ni la raufun ku ñeewante la rahimun ku yërëm la binnaasi ci nit ñi mooy xéewal yooyu mu leen di defal ak wattu goomu leen wattu ba ajraamu samawaat yi du wadd ci seen kaw ñu alku wa huwa alladi mooy ki nga xam ne ahyaakum moo leen dundal bi mu leen sosee summa yumiitukum gannaaw ga dana leen rey bu seeni dati dund jeexee summa yuxyikum gannaaw ga dana leen dekkal gannaaw dee dana leen dekkal ngeen dundaat bu ñetteel boobu nag mooy li doomu aadama yi wuute ci gëm amma ñaar yi moom lu ci ne dañ cee teg bët weddi wuñu ko inna linsaana wóor na ni nit te mooy yéefar bi bokkaaleeg boroom lañ ci jublu la kafuurun weddikat la moom ba mu nangoo ni bind gu jëkk gi yàlla rey ñaareel gi yàlla waaw yoonu ñetteel wi mu dikk pour dundaal nag fan la nit jaar ba weddi ko innal insaana la kafuurun ku mën a weddi la ci jot daye ci weddi waaye ndekoon du weddi loolu li kulli ummatin ja'alna man sakan nee na xeet nation wu ne defal nanu ko ab sharia bu muy war a jaamoo yàlla boo xam ne hum ñoom naasikoohu ñu koy jaamoo yàlla lañu su ku ne jëfe woon sharia am day jàmm ni ñooy te diine ji dellu di benn ndax diine ju mën a dig bil islam daata dig yonent ba nga xam ni moom la ci yàlla yónni woon muy ci diine sharia tawraat wala sharia injil bu ci nekk borom bi dénkaane woon batale woon na ca ni bu Muhammad dikkee nañu ko topp doonte ñoom ñu ngi def mukaabara di ko jéem a weddi ba daaw rek ngay dégg labbe bi ñu di ko laaj waaw nu leen laaj yéen ñi am xam-xam ndax gis ngeen ci téere yi diine ji foo xamee ni dafa wax ni diw dana dikk bu dikkee niki Muhammad ñu ne ko dee nun kooku gisuñu ko ci téere yi labbe bi tontu gisuñu ko ci benn téere moom téere bi dafa ni am na kuy dikk am na dana am ku dikk waaye yow ba nga xamee ni jànguloo kay da nga war a laaj ni waaw ndax seen téere dégg ngeen mu tudd ma ci nee ñu loolu la Muhammad waroon dafa war yow moom jàngul ma ni ñàkk jàngam gi dem moo dëggal wooteem moom jàngul kon dafa waroon ni waaw ndax gis ngeen seen téere bi mu tudd ma laaj waaye ndax téere bi moom dafa ne rek am na kuy dikk am na kuy dikk ca day xam ngeen la ca xew da ngeen a naafiq moom kay wa id qaala isa ibnu maryama ya bani israil ba mu isa di wax bani israil ci linjil ni leen inni rasulullahi ilaykum man kat ku yàlla yónni ci yéen laa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra maa ngi dëggal téere yàlla bii ñu wax tawraatu Muusa mu jëkkoon ma fi maa ngi koy dëggal maanaa andiwuma dara ci diine lu weddeenteeg moom
wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu ahmad maa ngi leen di xamal léegi xéewal guy dikk mooy mubashiran yaati min baadi beneen yonent buy dikk sama gannaaw ismuhu ahmad ma ngi tudd ahmadu kooku ahmadu mooy turam fi linjiil muhammadu moo di turam ci tawra te yaari tur yépp ma ngi ci alquran tudd na ko maanaam sharia al islam tudd na ci ahmad moo ko waxal boppam ana muhammad wa ana ahmad ama muhammad moom alquran wax na ko ñetti yoon tudd na ko ñetti yoon wa ma muhammadun illa rasulun wa amanu bima nuzila ala muhammadin muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffari rahamaau baynahum ñetti yoon alquran di tudd turu muhammad aywa waaw kon ñeent la ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum suratul ahzab ñeenti yoon yooyu bon alquran tudd na ko muhammad ahmad it sunnaa ko tudde moo ko waxal boppam ni maa di ahmad maa di muhammad maa di aaqib maa di muqaffi am na yeneen i tur nag maay nabiyu rahma maay nabiyu tawba fi jumlati asma li kulli ummatin ja'alna mansakan nee na xeet wu nekk defal nanu leen ab jaamukaay sharia bu ñuy jaamoo boo xam ne hum ñoom naasikuuhu ñu koy jaamoo la ñu yàlloonte nag ñu jëfe la téere ba wax te bañ koo yàq falaa yunaasi'unnaka kon bu ñu xëccoog yow fil amri ci mbir mi nee ñu dañ doon xëccoog moom ci mbirum lu ñu rendi ñu ni ko waaw leen li yàlla rey moo gën a yell ci ngeen nanga koo lekk wala li ngeen rendil seen bopp nun li yàlla reyal boppam dañ koy lekk na ngeen def nag yéen ba li ngeen di reyal seen bopp ngeen nanga koo lekk te lu yàlla rey maanaam nu medd du ngeen ko lekk wad'u ila rabbika wooteel jëme ci sa diiney boroom continuel ci woote gi ngay woote sa diiney boroom xam nga moom ma ngi woote ba mu dikkee na ko yàlla yónni mu tàmbali woote kuy woote nga ni ko wooteel maanaa dum ala zalika kama taqulu lil akili kul da ngay bokk ak nit muy lekk na ko ay diw lekkal ma ngi lekk moo na da nga bëgg di ko maanaa yokkal sax ci bul bàyyi continuel loolu mooy lekkal kuy lekk yoneen ma ngi woote mu ni ko ud'u ila sabila continuel woote sa diine borom innaka wër na ni yow la ala hudan yaa ngi ci diine jooxani juy jub gindee mustaqimin ju jub xoj wa in jaadaluka bu ñu dàggenteeg yow di weranteeg yow dara ci mbiru diine ji faqul waxal ni leen allahu aalamu bi ma taamaloon yàlla moo xam li ngeen di def te moo leen koy fay nee na ji laaye jiitu na laaye ji santaane jihaad moo ko jëkk a wàcc daal yépp a ngi ci téere bi ci saar wi waaye ji nag moo jëkk allahu yaxkumu baynakum yàlla mooy atte seen diggante yéen ak yéefar yi yawmal qiyaama la leen di atte mu atte leen fii ma kuntum fihi taxtalifuuna ci li ngeen nekkoon daan ko wuute fii ci àddina ku ci ne naan di wax la wuuteeg la moroom a wax foofa la dëgg gay teese alam taalam ndax xamoo ni anna allaha yaalamu ma fi samaai wal ard moo xam li ne ci asamaan ak suuf inna dalika ni ki loolu ñu leen wax lépp fi kitaabin ma ngi ne ci ab téere bu yàlla denc lawxul mahfuuz inna dalika wër na ni loolu mu ci tudd yëpp yasirun lu jàppandi la alallahi ci yàlla amu ci dara lu ko jafe wa yacbuduuna min dunillahi ma lam yunazil bihi sultaana dañuy jaamu leneen lu dul yàlla loo xam ne lam yunazil bihi yàlla wàcceewu ca sultaanan preuve bu tegtale ni xeer wii tey ñu di ko xuuf xeeram warees na ko jaamu benn preuve bu jóge fa yàlla nekku ci amul dalilu bu jóge fa yàlla te nag kooku woote ni war nañu koo jaamu ak woote ni dana jëriñ dana lor min a daawi rek la kama qaala wa daawi ma lam tuqimu alayha bayinatin abnaauha adiyaau nee na dayi moom lu ca jóge dayi rek lay doon lu amul cosaan du jur lu am cosaan mukk ci àddi wa ma laysa lahum bihi ilmun di jaamu loo xam ne amuñ ca xam-xam ni yàlla bu ñu war jaamu la wa ma lizalimina ñeelul way tooñ ñiy def loolu min nasirin kenn ku leen di dimbali di leen tere fajal mbugalu yàlla ëllëg wa ida tutla alayhim ayatuna bayinat bu ñu jàngee sunuy aaya alquran muy lu yu bir yu feeñ taarifu nga daal di xam fi wujuhi alladina kafaru ci kanami gaa ñi nga xam ne dañuy ay kéefar nga daal di ca xam al munkara ak contre seen bu ñu tuddee alquran laay alquran yi rek soo xoolee seen kanam gis ni kanam yu contre ngi day daal di ñëkk
yakaadu yastuuna billadina yatluuna alayhim ayatina dañuy xaw a song sax ñiy jàng sunu aay yi ñu di ko dégg suñu ko mënoon sax dañuy dal ci seen kaw xeex yakaaduuna yastuuna dañuy xaw a song billadina yatluuna alayhim ayatina ci ñi gaa ñiy song sunu aay yi qul waxal ni leen waaw afa unabbiukum moo ndax du ngeen kaay ma xamal leen nag bi sharrin ci ku yées min zalikum ci dégg nga loolu ngeen di contre te mooy alquran bi mooy lan la ko yées day la ngeen waroon a contre bu ngeen ko mënee mooy annaaru safara dugg safara gi ngeen nar a def moo ma toon a jéem a wajaglu moo ñeen a jéem a daw waadaha allahu safara yàlla moo ko daal alladina kafaru te daalam du rate wa bi'sal masir nee na ndaw mujj gu bon mooy safara yàlla na ci yàlla musal yaa ayyuhan naasu yéen waa Makka duriba masalun andi nañu aw léeb léegi aw exemple bu ñu leen won teewal leen ko fi seen kanam natt leen ca seen àndaar fastami'u lahu kon déglu leen léeb yi mooy inna alladina tad'una min dunillahi gaa ñi ngeen di jaamu lu dul yàlla xiram yi lañ yaxluqu zubaaban mënuñoo bind aw weñ ku mënula bind weñ dana mën a bind ñaya du ko mën lañ yaxluqu zubaaban walaw ijtama'u la doonte dajaloo nañu ñoom ñëpp bëgg a bind wenn weñ mbaa wenn yookat nee na duñu ko mën te itam wa in yaslubhumu zubaabu shay'an bu weñ naawee nangu ci seen alal dara ñu ngi leen di diw ay tayib ay zafaraan xet yu neex weñ yi di ca dal di ca naan la ñu tollool loolu weñ wi nangu ci moom siif ko te du coobareem laa yastanqiduhu minu duñu ko mën a nangu ci moom de ah moo ko dundul xamul yëgul bu weñ nangoo alalam du ko dab da'ufa kon faiblesse na torop a taalibu kay sàkku di jaamu wal matlubu ka ñuy sàkku maanaa ka ñuy jaamu kon kii jaamoo ka ñuy jaamu ñoo yem ci ñoom ñëpp ñàkk solo ñoom daal maa qadarullah xaqa qadri màggaluñu yàlla dëgg-dëgg dayaluñu ko dëgg dayo màggaluñu ko na mu màggee ba tax ñuy jaamu leneen lu dul moom xaqa qadrihi dëgg-dëggu dayo te dayaluñu ko inna allaha wër na ni yàlla la qawiyun moo naa ku bare ku am doole la ku dëgër la azizun ku not la kenn mënul notanteeg moom allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annaas yàlla mooy tànn ci malaaka yi ay ndaw yu muy yónni ci maanaam li nga xam ne mooy tasarrufaati aalam bi bokk na ci jibril premièrement moom moo féeti woo waxyu ila al anbiya mikail moo yor arzaq yi ak taw yeeg yi deme noonu ku nekk la mu la jox ci service nee na ay yoneen waxul ni kat malaaka mu ne yàlla da koy yónni xanaa malaaka mu ne dafay dëkke jaamu yàlla rek malaaka yépp ay jaamu yàlla te waxoon nañu ni ku ci nekk la mu nekk ci jaamu du ca jóg mukk am ci nag ñu mu def ay ndaw yu muy yónni ñoom wa mina naasi nit ñett noonu la da ciy tànn ay yonent ñi nga xam ne ñoo doon wax ci yéefar yi naan ñoo doon wax ni nan la def bay woote ni dañu ko wàccee alquran ci sunu diggante nun ñi ñëpp di arab ni moom mu jóge ci moom kenn ni coqet ni dañoo wàccee alquran ci moom a unzila alayhi dhikru min baynina est ce que dañooy wàccee alquran ci sunu diggante ñu wàccee ko ci moom bàyyi ñi ci des mu ni leen yàlla nag mooy tànn ay rasul ci malaaka yi ak ci nit inna allaha samiun basir yàlla wër na ni kuy dégg ko gis la ko xam la nee nga tànn na jibril wa mikail wa ibrahim wa muhammad wa gayrihim ñii ci malaaka yi ñii ci nit ñi yaalamu moo xam maa bayna aydihim li ne fi seen kanam wa maa xalfahum nag la ci seen gannaaw maanaam maa qaddamu wa maa xallafu li ñu jiital ci jëf ak la ñu desal ci wa maa amiloo wa maa hum amiloon li ñu jot a def ba noppi ak la nga xam ne danañu ko defi ëllëg te defaguñu ko yow yàlla boobu wa ilallahi ci yàlla dong turja'u la dee si delloo al umuru mbir yépp yaa ayyuha alladina amanu irka'u rukoo leen wasjudu sujjóot leen maanaa julli leen julli moo làmboo rukoog sujjóot waabudu rabbakum te jaamu leen seen boroom maanaa wéetal leen ko ci jaamu nit fokk mu jaamu dara de jaamu boroomam jaamu ab xiram jaamu alal jaamu dara jaamu bëgg-bëgg yaa di nit lu la moom rek sa sanga lu la moom sa sanga bu fekkee càngaay mbubb mu rafet mu kii moom rek nga xante ci sa xal yëpp ci la aju kookoy sa ilaah bi ngay jaamu maa taxta qubbati sama ilahun yu'badu min dunillahi a'zama min hawan muttaba nit gi bi mu toppee bànneexam mooy yàlla afa ra'ayta man ittaxada ilahahu hawa
ba ngi ci saaru alquran ci biir suratul jaasiya ki nga xam ni hawaahu bànnee xam la def ilaahahu yàllaam bu muy jaam nit lu ko moom rek sangam la yàlla bu nu dara moom lu dul yàlla waabudu rabbakum jaamu leen seen boroom wafalul xayra def leen nag lu baax kat xayru moom dafa yaatu de xayr boo jokkee bokk yaa ngi ci xayr soo defee dimbalee wala loo def yaa ngi ci def leen lu baax lu ngeen xam ne lu baax la def leen ko laallakum tuflixuuna ndax xëy na kon da ngeen texe fawkat te mooy dëkk këru àjjana gu dootul gent wa jaahidu fillahi jihaad leen ci yàlla di taxawal diine yàlla façon bu ne ak imkaaniya boo xam ni mën nga ca jaare taxawale ko diine yàlla loola jihaad la ak lu mu bu jëkk nag fa mu tàmbalee woon mooy ay jaasee ki ay fetta ki ay xeej ak daal di defante tuurante deret luñ ci jublu woon diine ji taxaw loolu bu fekkee loolu tonatunu jamonoom itam lépp luy tax diine jee mën a taxaw day min qawlin wa amal loola day jihaad la fi sabilillah yàlla nañ ci yàlla jox cër kon jihaad waxtu wu ne mën naa am kay waaye ju jëkk jee nga fekkewul doo ca man jot te ji nga fekkeel itam nga def ci loxoy niin say moroom jël ko yàlla nañ ko yàlla xaajal kon li nu tollool yàlla nañu ci def jihaad waaye ba yàlla xam ni lii jihaad la yàlla nañu ko yàlla mayte nangul nu ko bala noo dee waay moo gën dee doo yóbbu dara ci jihaad wax dëgg jihaad leen ci yàlla xaqa jihaadihi dëgg-dëggi jihaadam huwa ji tabaakum yàlla moo leen tànn doom aadama yàlla moo ko tànn wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj defalu leen benn xat-xat ci diine yombal na ko yomb goo xam ni li nga mënul mu dal la koy woyofalal santal la lu mën jullee ngi nii taxawal moom boo ko mënee nag loo def lu dul taxaw du baax bi nga ko mënul toogal bi nga ko mënul tëddal te lépp yàllaa ngi nangu sa julli même li mu la doon tere sax su lor dikkee gu metti may na la ko dégg nga fa man turra gayra baaxin wala aadin fala isma alayhi bi mu araamalee medd ak yëpp nee na waaw waaye nag nit ki demoon ba nga xam ne moom jubluwu ci mooy yàlla ak dëng dafa lor ak ko jekku fi barab ba muy bëgg a toskare gis medd waaye na ca lekk ba suur dem yoon ulama yi wuute la ca des waaw bu lekkee ba suur ndax day regg wala déet day lekk ba xelam dal mu baax lu ci ne am nañu ko wax waaw ñi ni dana regg ndax ñoom bu reggee fa lay yem wala sañ na ci jël yóbbal bu dee bëgg a kéeti lekk ba tey am na ñu ni waawaaw Maliki ya nee na waawaaw mën na ca yóbbulu bu lor gi naree continuer mu lekk ñu ni déedéet waaye daal wuute wuñu ni ku loru ba loru mën na lekk médd kooku ci yombalug diine la su fekkoon dala ko araamalal faw booy dee itam kon dana gën a xat mu yombal na leen na defu ci xat-xat millata abikum ibrahima mooy seen diinay bàyyi ibrahima sunu bàyyi la ndax kuy bàyyi yonent bi sunu bàyyi ndax mooy sunu bàyyi nun ci maana huwa sammaakumul muslimin nee na moom yàlla moo leen tudde woon muslimina min qablu ca jëkk la jëkk alquran bii dégg nga muy wax ña toppoon ibrahima di wax sa doomam yi fala tamutunna illa wa antum muslimun joojee moo diire ba léegi wa fi hada ak ci alquran beetam dégg nga moo leen ci tudde muslimin boo gisee muslimoona ci alquran yéen ñee du keneen li yakoona ngir na nekk ar rasul yonent bi muhammad alayhi salaatu wassalaam shahidan alaykum di leen seede yowma alqiyaama ni ñii day jotaloon naa leen shahidan alaykum waxul shahidan lakum shahidan alaykum seede leen ni ñu ngi nii duñ ko miim joxo loolu mooy shahadatu ala bi ngay shahada ala ahad mooy bi nga naan mu ngi nii li moo xam na ne am na mënu ko miim waaw shahadatu lahu kay mooy ni lii kat wax na dëgg moo ko moom lii moo ko moom seede naa ni wax na dëgg looloy shahadatu lahu wa shahadatu alayk huwa nag shahadatu alayk mooy seede waral leen ni leen jotal naa leen wa takoonoo ngeen nekk yéen ñi ci des shuhada di seede ala naasi waraleen nit ñi ci des ngeen xamal ni yonent yi da yàlla li wax nañu dëgg jotaloon nañu seeni yoneen jotaloon nañu ko nit ñi nun noo seede waral nit ñi ni yoneen seeni yoneen jotaloon na leen ñu daal di wax ni rabbi ñii nañ mënuñu noo seene ndax fekke wuñu ko boo dikkaguñu nit ñi ne aha kay yàlla yaa ko wàccee ci sunu yoneen mu jàngal nu ko nu dégg looloo tax nu xam ni jotaloon nañu leen fa aqimu salaata kon na ngeen jubal julli ni mu ware wa aatu zakata te ngeen def itam asaka ni mu ware waatasimu billahi jafandu leen ci yàlla bu baax a baax a baax
wakiilu leen ci moom huwa mawlaakum moom mooy seen di leen di dimbali naasirukum wa mutawalli umurikum mooy ki leen di dimbali moom méngoo say mbir sa mawlaa mooy ka la méngoo fa nicma baax na al mawlaa aji dimbali ja aji méngoo ja wa nicma baax na an nasiru aji dimbalee ja di yàlla tabaraka wa taala nu ñaan bon ñaanu mottali majlis allamana allahu wa iyaakum ilma tuqaa wal amali salih wal baraka astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh